ah cheikh ala di gëreuf diouf and nañ fi war and nak ndeysaan ci ciétli han ci ciétli la né ci li ndemel nga ñëw ni ci ciétli ay cheikh ko xamanteni ma mom ben ñu ñaan ndeysaan waye adna daal lu nit di def na moy li ki ki ma togal ni bo togal mom ni sax adna war nañu xamne war na am taw ni ko xam diko gëreum di gëreum soxna bu baax di ba ak bisab bu bari bisab bu bari man tamit nana ji ñeer nana ji ñeer bu bari tay mom suma tande ci guddi gi inshallah xamna na bidde su 2 3 heures lay yow deedal ndax ginaaw ay polémique ay wax projet ni cheikh mbake ni waxon na len ni len ñaar ñu bëggante di and nek ay nawle kuy waxal xolal liñ ci wax man cheikh mbake ma def plateau ñu laaj ma ci sama son bes bi genn ma am ay cadeau yu ma wax cadeau yu ma waron wax ci bir nek la waron nek ma ko ci fay ci bi kon man ma joom nak ñew ci sanam lay xamal ko ne ko da nga joomon ci as gor lool lay def lool la def tay set ci ko fek ko ci liñ dem manik ci ci high level mo mabbi dama ko soxla lin il faut nga ekaliko lin dem mer no lin dem mer da nga mel ay mer kay wax yow police on da balay dimbali rek so bu bu ne bu nga jugo assez mang lay waji dimbali nak lu gara nak lay wax barki serigne bamba mo ngi lay waji dimbali deglu ko rek lin lin dem mer lin dem mer no mer ko mo mer ay mer non ma dafa pro a be bi day jeune wala me bi gatti mer bokku ti mer bi jass wala so mo nda wax lin dem mer ke ni lin de jank kon lin de jank Allahu akbar ñaari milliard yi tok ñaari milliard yi tok tanoula tanoula li nga li demé wax and nañ ma ñu envoyé ma message ma yoy ma joxo téléphone ni ko li yëm ko suñu fo nek ma ngi lay xaar kër ga ma fo na lool la def lool té déjà wala ma défé lool lé nga rang do xamna ma japp na lool la mais grif contane na trop tay waaw contane na trop ba paré ci and dafa yag dafa yag indil ko bagage tek ba paré mom chambaké demal paulis nga gis paulis ngeen tok waxta ak sama njabot ngeen djoum nga waay xuma lol legi yo waay waxe lol barki cheikhul khadim bi may genn ci bout ko dama jaarawo jabar paulis ñoo paulis ngi tok man kon man fu fala do ñew ci kon paulis ngi ni ma ngi di barki cheikhul khadim yi essay mom non paulis sa defal sama xel tak jabar yi lan non li wax mais ni waasi hello ni sey cheikh boy tak ñun ñun ñu bindo ñaata fan lañ sey gërëm ko néna mo sul une semaine mais dama ko 5 jours lañ ci luma sam ci soir sey da lay wax ci ma digënté mak ndaw sey dëgg man té wax kaddu gëwul dëgg la dina mak ndaw sey dama won jappu na né ma du 300 man rek ñom xam ko mo rënal geej gi ah xamni ay wali wo fa nek mënamuñ mu tawé suma mënamuñ mu tawé suma mi nga sey ak man parce que man ñu wax ay dof and ak ay dof xay tok ay dof di wax li di jëf li fi tok baay ñepp nit ñi sey ak man motama ci ko gërëm gif ci bobé soxla ngoy gërëm 5 jours nga gërëm ko 5 jours lay sima gërëm ni ki day jour day ba paré li gërëm genn nga ko bëlen nan fatel musul tok sax nan ma li waral la mom day def lepp ko li sa fa dir kay yow yaay ki ñeeku toga neew ki lu ki lu dem lepp lu joxe lepp day tu japp ñam borom so mi mu nan ma ko tey mu lek may ga mu lek ki ci ci kat ba ngi Ela, 2 mètres. Aturant, 6 mètres. Soumis, 14 mètres. C'est clair. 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 nit bala nga genn ah bëggoon ñu xam la dama la continuer xam na ci gal gep bu